السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا في اللقاء الجديد. معكم أستاذ عبد الله لي. في هذه القناة إن شاء الله سنتعلم معنى اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل وقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية. إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا فأنت في المكان المناسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. ñu fas yéene ñëw nag indil leen suñu exercice du jour. tey nag lum ñu laaj nee na ij'al kullan min al kalimati al aatiyati maf'ulan bih watbit axir. nee na jumla yi nekk ci suuf lii lañ tudde al kalimat. nee na nanga ko def maf'ulun bihi kon da nga indi fi'lu indi fa'il nga daal di def kalima yi maf'ulun bihi. gannaaw ba nga indee fi'lu indi fa'il bi léegi nga def alqur'aan nekk maf'ulun, at-tufaahu mu nekk maf'ulun, ad-darsa mu nekk maf'ulun, al-qahwata nga dugal ko ci jumla mu nekk maf'ulun, al-baabu nga dugal ko ci jumla mu nekk maf'ulun, al-qamiisu nga dugal ko ci jumla mu nekk al-maf'ulun bihi. kon loolu mooy suñu exercice bi tey moom la ñuy premier exercice bi. léegi dañuy ñëw ci kalima alqur'an mooy téere alqur'an bi. léegi boo ko bëggee def maf'ulun bihi nga def ko maf'ulun nga indi fi'lu indi fa'il alqur'an kalima alqur'an bi nga def ko maf'ulun. boo ko bëggee def maf'ulun nan ngay def foofu da ngay indi fi'lu indi fa'il nga daal di koy indi moom mu nekk ñetteel mu nekk maf'ulun bihi. nan lay nekkee ci phrase nan lay nekkee ci jumla. exemple nga ne qaraa jàng na, wala nga ne yaqra'u mu ngi jàng, aliyun ku ñuy wax aliyun gis nga alqur'ana mooy téere bi. yaqra'u aliyun alqur'ana, yaqra'u alwaladu alqur'ana, yaqra muhammad alqur'ana gis nga. qara'at bintu alqur'ana, taqra'u albintu alqur'ana. kon boo xoolee alqur'ana bi def nañ ko maf'ulun. yaqra'u aliyun alqur'ana boo xoolee yaqra'u day nekk fi'lul mudaari marfu'un, aliyun moom moo nekk fa'il marfu'un. léegi ñu indi kalima alqur'ana ñu ne alqur'ana bin nasbi mu nekk maf'ulun bihi mansubun. maf'ulun day nasb mooy mujjantal ba day daal di am fatha mu nekk maf'ulun bihi mansubun. alqur'ana nuun bi day nekk qur'ana da koy fata da koy nasb. loolu lañu tuddee nasb, loolu tuddee maf'ulun bihi, moo tax ñuy wax maf'ulun bihi mansubun. voilà kon foofu loolu nañ koy waxee yaqra'u aliyun alqur'ana. bi tamit noonu nga koy defee mooy atufaax nañ ko def maf'ulun, nañ indi fi'lu indi fa'il atufaaha mu nekk maf'ulun bihi. foofu tamit noonu nga koy defee ba léegi bu la neexee nga ne akala mooy lekk na, alwaladu xale bi lan la lekk nga ne atufaaha mooy pom bi. akala alwaladu tufaaha, yaakulu alwaladu tufaaha, yaakulu muhammadu tufaaha, yaakulu aliyun tufaaha gis nga. kon foofu indi nañ fii lu indi fa'il daal di indi kalima atufaaha mu nekk maf'ulun bihi. kon tufaaha nekk na maf'ulun. kon boo nee akala lekk na muhammad ku ñuy wax muhammad atufaaha pom bi. akala day nekk fi'l maadi mabni ala al-fathi, al muhammad nekk fa'il, tufaaha nekk maf'ulun bihi. akala muhammad atufaaha, yaakulu muhammad tufaaha. kon atufaaha def nañ ko maf'ulun bihi mansub. ad darsu boobu tamit noonu la. darsu mooy leçon. léegi boo ko bëggee def kalima darsu boo ko bëggee def maf'ulun bihi tamit foofu tamit noonu nga koy defee. da ngay indi fi'lu indi fa'il indi maf'ulun. fi'lu mooy verbe, fa'il mooy sujet, nga indi maf'ulun bihi moom mooy jëf ji fu mu dal. léegi foofu danga naan yaktubul muallimu darsa, wala nga ne yaqra'u tilmizu darsa. yaktubu mooy mu ngi bind, wala nga ne kataba bind na, al muallimu jàngalekat bi, ad darsa leçon bi. wala nga ne qara'a jàng na, al waladu xale bu góor bi jàng na lan mu ne darsa leçon bi. wala nga ne yaqra'ul waladu darsa,
yaqra'u muhammadu darsa yaqra'u aliyu darsa lépp mun naa nekk fi'lu fa'il maf'ulun jeex na kon boo xoolee boo ne qaraa jàng na al waladu xale bu góor bi wala nga ne aliyun ku ñuy wax aliyun wala nga ne muhammad ku ñuy wax muhammad ad darsa leçon jàng na leçon bi kon boo ne qaraa day nekk fi'lu maadi aliyun wala muhammad day nekk fa'il ad darsa nekk maf'ulun bihi mansubun fii tamit noonu la mooy al qahwatu mooy café al qahwa foofu tamit al qahwa kalima qahwa boo ko bëggee def maf'ulun noonu la danga naan shariba al waladu al qahwa shariba al waladu al qahwa shariba mooy naan al waladu xale bu góor bi al qahwa mooy café wala nga ne shariba al rajulu al qahwa wala shariba muhammadu al qahwa wala yashrabu muhammadu al qahwa wala yashrabu aliyun al qahwa boo si wax mun naa nekk parce que da nga indi fi'lu indi fa'il nga doog a indi maf'ulun bihi mooy al qahwa kon boo ne shariba naan aliyun ku ñuy wax aliyun al qahwata mooy café shariba day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi aliyun day nekk fa'il marfu'un al qahwata nga daal di ko indi nga ne maf'ulun bihi mansubun al baabu tamit noonu la mooy buntu baabul muy firi mooy buntu moom tamit boo ko bëggee def maf'ulun bihi noonu nga koy defee danga naan fataha al waladu al baaba wala fataha muhammadu al baaba wala fataha aliyun al baaba fataha mooy tijji na aliyun ku ñuy wax aliyun al baaba buntu bi kon gis nga al baaba day nekk maf'ulun bihi daf nañ ko maf'ulun bihi mansubun fii tamit noonu la al qamis mooy yére boo ko bëggee def maf'ulun bihi tamit noonu nga koy defee bu la neexee nga ne غسل الولد القميص ولا يغسل الولد القميص ولا غسل علي القميص ولا غسل محمد القميص غسل mooy fóot na muhammad ku ñuy wax muhammad القميص yërëm wala bu la neexee nga ne labisa muhammad القميص labisa muhammad القميص labisa mooy sol na muhammad ku ñuy wax muhammad alqamisa yére bi gis nga alqamisa def nañ ko lu ñu tuddee maf'ulun bihi mansubun gannaaw ba nga indee fi'lu indi fa'il nga indi kalima alqamisa mu daal di nekk maf'ulun bihi mansubun kon tey suñu exercice bi fii la yem insha allah rabbi bu ñëwaatee ñu daal di koy eggadi kon haza assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah